xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Sané di coordinateur ci mouvement bi di Y'en a marre fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci loi interprétative bu amnistie bi nga xam ne kii di Amadou Ba moo ko dugal biir assemblée nationale ngir ñu daal di ko fay adopté si li ni mel kii di Alioune Sané ne lu leer ba am moom mooy que ne loi interprétative bi nga xam ne moom la député bii di Amadou Ba dugal biir assemblée nationale ngir ñu daal di ko fay adopté ne du lu ni mel la waa parti bii di Pastef diggoon Sénégalais yi ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi nee nag li ni mel moom moo sabab ñoom en tant que société civile ñu taxaw temm ne loi interprétative bu loi d'amnistie bi kenn du ko voté ci réewu Sénégal te ñoom ne bu fekkee ne régime bu bees bi fas yéene nañ ko fee daal di voté ñoom ne pare nañ pour jàmmaaloog régime bi ndax ne ñooñee buñ fàtte que ne kookee di président Macky Sall lu ko fi jëlee du woon akub bilan bu mu fi amaloon waaye ne akub arrogance bu mu doon jaay sénégalais yi moom moo sababoon sénégalais yi dem ba doyal ci moom daal di ko fiy jëlee donc on gouvernement bu bees bi ngir ñooñee tamit bañ a dox ci arrogance di déglu peuple bi si li nga xam ne dinañ leen ko daal di interpréter ngir dimbale leen ngir ñu gën a mën a téye réewu Sénégal ndax ne changement bi nga xam ne gouvernement bu bees bi na mën nañ koo amal réewu Sénégal gouvernement bi kese mënu koo réussir daa soxla société civile bi daa soxla population bi daa soxla bépp couche bu nekk ci réewu Sénégal ne li ni mel moom moo war a sabab gouvernement bi déglu Sénégalais yi buñ ko waxee ne bëgguñ leen mu daal di bàyyi loolee daal di def li nga xam ne moom moo gën ci kullu sénégalais bu yeewoo ci réewu Sénégal te ne loi interprétative bu amnistie bi baaxul tey baaxul suba ci réewu Sénégal kàddu yi ni mel la kii di Alioune Sané di coordinateur bu Y'en a marre daal di yëkkati daal di koy jëmale ci loi interprétative bu waa parti bi di Pastef na ma dugal biir assemblée nationale. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.